jërëjëf laat dégg nañ kàddu yi bu baax a baax a baax li sëñ Habib waxoon rek doy na waaye fa tabarakallah moom war a àggale nga ko fa dégg nañ ko bu baax dégg nañ ko dégg koo xam ne déggu dolliku la dolliku nañ ci bu baax a baax a baax suñu xel gën na ci daal bu baax a baax di gën a sant suñu borom nag ñi nga xam ne moo ñu boole ak sëriñ bi sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg te fàggul nu lépp moom li ci sama dënn ba mënu ma ko wax sama làmmiñ loolu nag dama koy sënk rek mooy si sëñ Habib mi gën a ci seen kanam ngeen ànd ak moom ni ngeen ànd ak moom di ànd bu dëgg di ànd bu rafet di ànd bu sell waaye na ndokk bi nga xam ne moo ne ci seen kanam moom bi ma ko gisee bi ma ko xamee lu baax rek laa jàpp ci moom daa xam ne moom dama xam ne lu baax rek na ci moom waaye bi ma ko jàngee nag ba mokkal ko amul morom néew nañ morom loolu ci jikkoom ci pëstéef ci jikkoom ci pëstéef te loolu mooy nit loolu mooy kilifa alhamdulilahi rabbil alamin loolu lépp nag pàggute fi sëriñ bi la loolu lépp sëriñ bi kon loolu noo ngi ci sant cant gu rëy ànd ko yéen parce que ko gën a ànd ak yéen di leen sant yéen ñi nga xam ne ndax yéen rek ndax ala kulli xaal yéen mbooloo yéen ñi ànd ak yéen lépp yéen a ñoo leen ci sant di leen ci gërëm bu baax di leen ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom gën leen a gàtt nag tawfiq Sëriñ Tuubaa parce que lépp di gën di yéwén di gën di yomb di gën di yemb di gën di barkeel loolu la leen di ñaanal loolu li ma bëgg wax nga ñu wax waaye li ma ci doon rek mooy sëñ Abdou Lahad Miis sëñ bi maa ngi la koy dénk bu baax ni dina gën a dénk mbooloo ndax doy nga ma ci li ngeen ci bëgg ak li ma ci bëgg lépp doy nga ma ci yéen ci seen kanam waaw waaye moom mii nag dama la koy dénkaat waaw ndax yombul waaw yombul dama la koy dénkaat bu baax waaw dénkaat naa la ko bu baax a baax a baax waaw yombul daal li ci foofu rek laa ci yem waaw ndax boo ko waxee rek mbooloo mi dana mën a xam lépp dañ mën a xam lépp waaw yombul taxawaay bi yombul lu ku dëggu la waaw yàlla def alhamdulilah xam na waaw te wér na waaw mënuma ko lem mu dugg ci waaye loolu laa ci waxtaan dana ko ci ay kàddu rek di seet bi leen feeñal sama mbégte mu réer ndax lii du loo xam ne lu ñu mën a xalaat la sëñ Tuubaa rek tawfeexi sëñ bi dong ak pàggu téebam waaye du li ngeen mën a fàggu du dëgg la am ngeen ci wàll am ngeen ci ndam waaye daal da ngeen xam ne lay dëgg la koy yëkkati la ko sos yëkkati ko loolu leneen la loolu pàggute fu sëñ bi dong la tawfiix sëñ bi yi nga xam ne borom ko ameel di ko wële ko kapp ak di pàggute fi ndax lu ma ta fàggu rek fàggu na ko te lii mënul woon a ñàkk xanaa mu yokk kay di wii yokk di gën a yaatu waaye mënul woon a ñàkk kon pàggute fu sëñ bi rek la dan sant gën a sant te gën a waaw na yëtt yi dolliku waaw na pëste yi gën a wér waaw ndax xel yi gën a leer ne sëriñ bi léppam yéwén na tey jii ak ëllëg waaw kon nan sant bu baax te góorgóorlu bu baax nag nan sant bu baax te góorgóorlu gi nekkal ko ci li bëgg rek nekkal ko ci li bëgg rek du xel war ku ne xam nga sa bopp loo foo ci toll rek xam nga ko nga soññi say bopp nekkal ko ci li mu bëgg sëñ bi bëggul dara lu borom bëggul dara tegu ci dara bëggal ko bi yoon tam nekk ci diggante boobu jeex takk da cee seey da cee jeex takk da cee jeex takk waaw kooku kenn mënu koo roy waaw
waaye nag sañ nañ koo bëgg sañ nañ koo doyloo sañ nañ koo topp sañ nañoo jeex ci moom teel a tax du ñu wàññi dara tey ëllëg te suñu njëriñal tey la di suñu njëriñal ëllëg waaw loolu rek la naa yem foofu. dañu sant yàlla gi mooy bi ma dikkee fii laa toolee sama xel dem ci jaamee jumaa ngay def mooy jaamee mooy ñeenti malaayka yi mooy xarabine Jibril Mikaayil Israayil lim bi tolloo moom képp ñu xam ne kon jumaa ngay defar lii ba xalaat de saa doon xoolee la xalaatoon waaye jaamee la tolloon mooy jumaa ji ngay defar kon nag ñaan ci bakk Sëñ Tuubaa nga tàmbali bismillah àgg ci alhamdulilah bari mi nga def ci kenn mu sef bakk yàlla nga def ci ay or ak jamaa bakk Sëñ Tuubaa ndax yéen ko Sëñ Tuubaa xam nañu waaw moom alhamdulilah alhamdulilah waaw yéen a ko jërëjëf moom it ñu ngi koy sant bu baax nag. man sëkk kilifa ni mu ko waxee. ñu koy sant di sant nga ñaanal ko te ñaanal mbooloo mépp. ñu jox ko ginnaaw ba lépp ñu am ko. wax naa ne li ngeen wax lépp ci ñoom ñi lu nekk damaa ci gën a néew jëf waaye damaa parce que kenn ëpp ji maanaam kenn ko ëpp yéene waaye jëf ji maa ci gën a néew jëf ndax jiite ñu fekk saluñu ma bàyyi na ma sama bopp bàyyi na seen bopp man mii noonu laa ci yow mii dénk gi ma dénk ñoom ñi may dénkaan naa sama bopp ak ñoom ñëpp ndax mënu ma sama bopp dara bàkke ñu aar suturaa ñu ba ñu tàmmee Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa rek bu ci kenn gis boppam waaw ndax doomu aadama gis boppam mu yàqu waaw kon bàkke suñu xol seet nañu guy yow yaa daal suñu xel waaw yàlla nga dund loolu doy rek loo soob rek waaye ñaan nañ nga Sëñ Tuubaa liggéey bi na àgg rek bëgg Sëñ Tuubaa doy loo jëpp ko sama lépp te fas yéene ko sax fas yéene bëgg lu ma xamee dara lu mu bëgg loolu moom ci aw ma soxla ci benn ay waatu waaw amiin amiin ya rabbal aalamiin ngëm Sëriñ Tuubaa amiin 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 ya rabbal aalamiin yàgg fi loolu te ànd ak